maa ngi lay fay bu baax. jàkkaarloo Eumeu Sène ak Modou Lo gis nga leen ñaari mbir yi noo leen gisee. waaw li ma mën a gis daal mooy Eumeu Sène était serein waaw il était serein cool damaa gis ne Modou Lo était plutôt sévère waaw daal limité boppam waaw mais Eumeu Sène ci ni mu xam nga làmb nag dafa doy waar ndax làmb ji jotagul lu ne xaj na ci diggante bi mais Eumeu Sène bi ma gis serein na jàpp na lees pour man moo gënoon a jàpp lees Modou Lo te Modou Lo bi ma gis daawuma ko gis Modou Lo bu ñëw rek sérieux toog mën na tooñ sax mais yeer bëggul woon sax tooñ bi waaw loolu daal laa gis. yàgg nga jàkkaarloo mbër muy def signature ñu ne combat bi des na une semaine daanaka ñoom ñaar kenn nga ëpp yaakaar ci moom ci xar kanamam. non non ñemewu maa wax kan laa ëpp yaakaar dafa am rek loo xam ne moom laay gis moom laa la mën a wax gis naa Eumeu Sène il était serein Modou Lo dafa cool. loolu favori ñoom ñaar. ñoom ñaar est-ce que am na favori. xam nga ku nekk roi des arènes normalement yaa war a nekk favori normalement mais est-ce que favori la. parce que kii mooy jël si revanche Modou Lo. waaw Eumeu Sène mooy jël revanche. mais Modou Lo mooy wut roi. xam nga mooy li Lamine Samba wax benn picc ñaari xeer loolu Lamine Samba wax dafa yenu maanaa parce que ku ci nekk am nga looy wut kii day wut a fayu kii bëgg a nekk buur. est-ce que mën naa match nul. non gëwuma ko dina ma jaaxal non gëwuma ko il faut mu am ku daan parce que ñoom ñaan ñëpp kenn du mbëru match nul waa Eumeu Sène day bëre et puis lamb bu ubbeeku lay doon ñoom ñaan ñëpp dañoo ubbeeku. suñu match nul tamit dina neex. suñu match nul tamit dina neex. bu nu match nul moom moo doon match nul victoire lay doon. nde leer lii daan mbër dina fa am. waaw moo xam ci dóor moo xam ci bëre waaye ndax di nga ko mën a yeggale loolooy coow li mais daal gëmuma match nul mais gëm naa ne lamb ju neex lay doon. lii way jóge nañ fi nga xam ne mooy CAN ba lan nga leen di wax. xanaa jaajëfal leen mais surtout la jeunesse de ce pays ndawi réew mi ñoom laay gërëm vraiment image bi nu wone nañu bu nu booloo doon benn lu nu jéem man ko ay ndaw dañuy booloo vraiment xale yëpp nag dëkk boo ci dem vert jaune rouge gi panaal la woon avant le match après le match ñu gagné ñu dem toog jàpp seen jàmm. mais am na ñu ne bii bi Sénégal la jóge. ay non non man gëmuma ban bii wu nawetaan la rek il faut mu dugg ci benn camp noonu rek la mënoon a demee bal bi dañ koy dóor mu dal ci jouru Algérie dugg wala mu dal ci défense Sénégal dugg match nawetaan la woon waaw. diggante Modou Lo ak Eumeu Sène ñu daje woon ñoom ñaar ñu war a daje deuxième fois combat boobu noo ko gisee. bon ni ma ko gisee mooy combat la bu métti ci ñoom ñaar ñëpp mais ci Eumeu Sène la gën a métti. lu tax. li tax moom moo daanu woon doon roi des arènes promettre ay fan sam ne leen bugguma li daloon ñenn ñi dal ma ndax ku ci mel ni Balla Gaye fi mu doonee roi des arènes benn combat la ci am victoire ñëw ñàkk ko Bombardier doon na roi des arènes ñaari yoon mais bu ci ne benn victoire la ci teg ñëw ñàkk ko mu ne nag li fi Yékini defoon wala Manga wala Tyson loolu laa bëgg a def ba pare di dajeeg ku ko daanoon ñii ne waru ko woon a jël moom mu am joomu dama daanoon te dama war a fayu te gis naa mi ngi dégagé sérieux boobu gis naa combat bi bugg ci wax ju bëri ndax fonk bu mu fonk combat bi ndax xam na ne su daanoo ay fansam duñ ko pardonné moom Modou Lo it su daanoo dinañ ko ne dag ñoo yeb ndax soo daanoo da ngaa war a def recul waajaat jëlaat beneen combat mais munoo daanu ci Balla Gaye benn saison nga dem jëlaat soog bu mel ni Balla Gaye mais soo amee ndam dina am dama daanu ci Balla Gaye dem xëccoo ci roi des arènes ñu fay ma lu ëpp li ma daanoo ma ñëw doon roi des arènes. mais seen xarit kanam ñoom ñaar kan moo ëpp confiance fu mu ne nii. ñoom ñaar ñëpp gis naa li ñuy dégagé ndax ku ci ne soo daanoo nit ñi dinañ dal ci sa kaw mais soo daanoo dina doon lu rëy Eumeu Sène su daanee dina am ndamal kii dama daanoon dama juumoon loolu laa bëggoon a rectifier. jërëjëf Sall.